dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bisimila daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. daanaka yéenekaay yépp ña nga diggante assemblée nationale Bassirou Diomaye Faye ak wàccaayu campagne électorale bi ñu tàmbaleek assemblée mi mel ni moo gën a ñor yéenekaay yi. Le Témoin nañu la ko waral mooy commission d'enquête parlementaire ba mujjee naa taxaw. journal bi ne assemblée nationale nag noona la déclaré guerre conseil constitutionnel te lii lépp nag journal bi ne PDS ak Benno Bokk Yaakaar ñoo ca lëngoo. Yewwi Askan Wi moom lànk naa bokk ci booba lépp commission. gannaaw commission ba nag yéenekaay bi ne lanu fa yëkkati woon mooy dàqum élection yi waaye ñu bari ca ña faree ca nguur ga dan caa àndut purit àndu ci. Karim Wade mi jàpp ne am na ndam ba nuppi moo yenu coowal report gi ne élection yi moom nanu ko dàq. Laas ne assemblée nationale waxuma la dàq yi waaye rëbb lay def sage yi conseil constitutionnel yéene kaay bi ne taxawal nanu démb commission d'enquête parlementaire ba ca assemblée nationale waral lu ñutu mbiri ñaari juge nu tuumal guerre ak lëkkaloo gu waral ñu dàq candidature Karim Wade. Thierno Alassane Sall mi sooke yëfi ci Karim Wade nag yéene kaay bi ne démb weex na ko xat ndax ca assemblée googa mu taxawoon bëgg a wax lanu ko songee ñoom député libéraux yi Mame Diarra Fam rawatina yéene kaay bi ne tuuteetee làmbaay ñaaw waral moom député bi di candidat ci élection présidentielle bi nu dëkkmalit fas yéene dugal ab plainte songu ga député libéraux ya songu Thierno Alassane Sall moom la Walf Quotidien fësal ci xëtam gu njëkk. journal ba yóbbu ñu ca assemblée googa bëgg a enquêter ci pouvoir judiciaire bi di waa conseil constitutionnel ne au théâtre des pouvoirs. Karim moom jege na victoire di ndam ci gëti Le Quotidien. journal bu Madiambal Diagne bi noonu la ñu yëgalee ne commission d'enquête parlementaire bi taxaw na ca assemblée nationale député libéraux yi nag ban ca noppee ñu dàq élection yi lañuy sàkku te dugalaat seen candidat di Karim Wade. Sud Quotidien ne PDS am na la mu bëggoon de commission d'enquête parlementaire ba taxaw na te liggéeyam mooy fexe xam lan moo waral candidature Karim Wade googa ñu gàntal ko. yéene kaay bi ne téeméeri député ñaar fukk ñoo ca ànd ñaar fukk ak ñeent ñoo wane ne ànduñu ca. groupe parlementaire Yewwi Askan Wi nag journal bi ne dafa lànk bokk ca booba lépp commission d'enquête parlementaire waaye enquête gis na ne assemblée nationale bi ci boppam lañ tëggaat ak commission d'enquête bi. journal bi ne PDS ak Benno Bokk Yaakaar ñoo lëngoo taxawu ak PUR taxawee ne waaye di PIS parti démocratique sénégalais Seydou Diouf kenn ci député yi ci assemblée nationale ne ñañu convoqué bu ñu teewut ñun xibaar yi nu am daanu ci sukkandiku liggéey. Direct News ne waaye ak luñ mën a def dàqum élection yi moom fi mu ne mënta ne. journal bi di fàttali ne atum 1963 ba suñu jonni yàlla tey amul benn élection présidentielle bu dàq ci réew mi. yéenekaay bi ne coow du gën a rëy coow 1962 ba doxoon diggante Mamadou Dia ak Léopold Sédar Senghor bu dee loolaa tax dàqu ñuy élection ci mim réew. yéenekaay bi ne gisul leneen lu war a tax ñu def ka lii nguur gi def lépp nag Cheikh Tidiane Dièye candidat bi jàppale Diomaye Faye ca Walf Quotidien ma nga naan danoo fas yéene fësal feeñal seeni pexe seen mbir yanu nar moom nag li mu nar nee na mooy campagne ngir projet bi fës. docteur Cheikh Tidiane Dièye yéeni kaay bi nataale kon ni ab sociologue boo xam ni Afrique dong nga ne ci xolam. ñu del si ci Sénégal ak Tribune mi samp aw laaj ne ndax jëmuñu ci dakkal processus électoral bi dàq élection yi la ko waral mooy commission d'enquête parlementaire taxawal nañu ko démb ca assemblée nationale ngir lu ñutu ay juge yu nekk ca conseil constitutionnel téeméeri député ak ñaar fukk yéeni kaay bi ne ñoo ca ànd ñaar fukk ak ñeent ànduñu ca waaye la ca gën a tee xel mooy ñu bari ca député ya dañ doon sàkku ñu dàq élection yi. élection yooyee daal li leer buñ ko tëggee Cheikh Tidiane Gadio nee na mooy élection yi gën a am jafe-jafe waaye itam gën a am injustice maanaam kumba am ndey ak kumba amul ndey. journal bi dem ak ñun assemblée nationale nañu lëkkaloo gu bees gi am diggante Wallu Taxawu ak Benno ñoo doxal seen doole ca boobaleb assemblée. commission ban fa taxawal démb yéene cabinet liggéeyam mooy xibaar assemblée nationale indil koy leeral ci coow li judd ci processus électoral bi. waaye journal bi ne la coow lay bari Pastef ak PUR bokkuñu ca te ànduñu ca. APR moom kenn xamul fu mu féete day matt di ëf. Farba Ngom mi ñuy tudd ci coow li ma nga féeteeg Benno ne lu ñu wax lool la wax. L'info ne Benno ak PDS mooma démb ñoo doxal seen doole ca assemblée nationale. assemblée ba réew mi quotidien nañu waaw la mujjee wax ca commission d'enquête parlementaire ba PDS doon sàkku ñu taxawal ka. journal ba ne li sabab lii lépp mooy danoo njortu ne ñenn ñu bokk ca conseil constitutionnel dañoo am luñ sekk ki candidat yu bokk ci élection présidentielle bi. kenn ci yoolee candidat di candidat wu Benno bi sax journal bi ne moom lañu njortu ne dafa bëgg foqati nguur gi teeka yor bi ne loolaa waral PDS lëkkaloog Benno Bokk Yaakaar ngir fexeel Amadou Ba. commission bañ doon taxawal démb ak lañuy def di dindi yor bi ne lenn du jubluwaay bi lu dul daaneel Amadou Ba. ca booba lépp journal ci xalim ak Oumar Diouf Fall ña ngay wax ne Cheikh Tidiane Coulibaly moom kenn du ko fi daanelee yax wi way politique yi seeñoo neenu du doon Cheikh Tidiane Coulibaly moom a ñépp seedeel maandoom bëgg liggéeyam waaye itam dëggu ca tey doxal dëgg. source a booba jamono lañuy yeggee ay seeday Mamour Ba bokk ci ñi sos APR nekkoon député ci jamonoy
Abdou Diouf muy nettali naka la Cheikh Tidiane Coulibaly mi muccale maître Abdoulaye Wade ci coowal faatu maître Babacar Seye gënu ko bëggoon takkal. journal bi nañu Benno Bokk Yaakaar bu weesoo tuuma yëm yëkkati teg ca kaw àttekat ya ca conseil constitutionnel fi mu ne xupp lan leen di def. bés bi le jour ne gannaaw xupp it assemblée nationale ma nga yuuxu ngir ñu dàq élection yi walloog bennoo la yéenekaay bi gis ñu defaw say gàddu booba lépp xeex ba amoon démb diggante Mame Diarra Fam ak Thierno Alassane Sall it yéenekaay baag ñu koy nettali ne ñu moom Thierno Alassane Sall plainte la fas yéene def ña ko songu démb ca Vox Populi moom Thierno Alassane Sall bu weesoo plainte bam ne dana ko defit ma ngay ñaawlu complot bi ñu def Sénégal def ko démocratie réew mi booba lépp journal gis yëf yi jaxasoo lool ci réew mi bi ñeenti fan kott desee ngir ñu ubbi campagne bi ñeel élection présidentielle bi na assemblée ga jaxasoo nag moo jaaxal l'évidence. journal bi samp aw laaj ci mën-mëni Amadou Mame Diop yéenekaay bi ne li gën a mitti ca assemblée nationale ci nguurug Macky Sall gi jamono ji Mame Diop nekkee njiital assemblée nationale la xew daa mel ni ku mënta lijjanti dara ca booba lépp bërëb booba di assemblée nationale les économies jéego bu njëkk ngir ñu dem ci dàqub élection yi teg nañu ko fa démb te mooy commission d'enquête yéenekaay bi ne député PDS yu wàllu ak yenn yu Benno Bokk Yaakaar loola lañu yëkkati néew càkkuteef démb journal yu bari booba jamono di ñu yëgal ne càkkuteef gaay avocat Bassirou Diomaye Faye yëkkati woon te mooy ñu may ko bàyyib néggandiku doyen des juges gàntal naka di la coalition Diomaye président ñaawlu tey sàkk ñu bàyyi ko ngir mu mën a campagne ñi ay nawleem lii quotidien ne waaye juge ba lànk na de bés bi ak 24 heures ne lànk ba tëdd ca naaj ba la doyen des juges def xibaar la bu bawoo ca coalition Diomaye président Diomaye mooma yéene kaay ba ne ca prison ba la fas yéene campagne ñenn ci ñiy saytu élection yi nag journal bi ne gisante candidat wu ex-Pastef ba leen bëgg te mooy Bassirou Diomaye Faye muy lu la réveil dëggal yéene kaay bay leeral ne Union européenne ci boppam moo bëgg a gisanteeg Bassirou Diomaye Faye ni mu bëggee gisanteeg yeneen candidat yi fas yéene bokk ci élection présidentielle bi dàqum booba lépp élection nag le réveil nee na PDS ak APR ca la nuy lali pexe Les Échos booba jamono mel ni ku naan ñu avocat yi Sonko seeni pexe jeexagut ndax ab rabat d'arrêt lañu dugal ca coowal Mame Mbaye Niang ga tax ñu xañ ko bokk ci élection présidentielle bi yéene kaay bi ne ajjuma gi weesu lañu dugal booba lépp recours ñeenti mbir yun mën a sukkandiku nag avocat yooya yëkkati nañ ka coow yeeg jëf yi suufe lool ci langue politique bi moo waral Abdou Khadre Gaye méngale yëf yeeg dof lugug Pawlish gi mu ne way politique yi moom lañu làmboo am njàngat munu yéene kaay yu bari yeggee bokk ca Walf Quotidien ak Le Républicain ca booba lépp journal coalition Diomaye président nga naan dàqum élection moom kenn xalaatu ko ci réew mi te duñu nangu ñu di ko fi defee candidat yi war a def campagne booba jamono L'Observateur na leleen jaaxal mooy budget ya di koppar yan war a génne journal bi ne lum gàtt-gàtt ñaari milliards war nañu ko teg ci taabal gi ngir mën a campagne ko jaar yoon journal bi fësal ci xëtam gu njëkk Aliou Mamadou Dia Idrissa Seck mu ñàkk bay fomp Amadou Ba mu mel ni ku jommi Anta Babacar Ngom mu nuroo ku yéemu ak Khalifa Sall muy fësal njàqare moom Khalifa ca L'Informateur ma nga naan ñaareelu tour élection présidentielle bi moom dama cay bokk booba jamono ca Libération coalition Diomaye président ma ngay boole li ñu gàntal càkkutee fuk bàyyi négandiku candidat wam ci salfaañe gi Macky Sall nguuram nekkee ci àq ak yelleefi doomu aadama ka doon garde ci kasob Ziguinchor ba di Mbaye Mor Diouf te tuumaaloon ko ni dafa toroxal ab détenu foofa dóor ko gaañ ko salfaañe àqam ak yelleefam Libération ne génnee nanu ko kaso gannaaw ba nu ko tëjee ña jege lool ñu tëj leen kay Libération ne mooy ñaar ñu doon liggéeyee ca entreprise bu mag ba Abdoulaye Elimane Dia ñu gënoon ko xam ci kalaajo ndem si yàlla sa taxawaloon yéene kaay bi ne lu ëpp benn milliard lanu luubal moo waral ñu teg leen loxo ña nga ca garde à vue ca dikk keneen ku ñu tëjit yéene kaay bi ne mooy ab élève guy jàngee ca collège privé académie Platon bu Ziguinchor a Njaay mi ne ci kalaasu terminal yéene kaay bi ne kaso la fanaan biig la ko waral yéene kaay bi ne ab lañ seet la jëloon xotti kanamu kenn ku mbokkal kalaas te dara waralu ko lu dul nee na kooka daaw ko nuyu ku yaatee gànna nuyoo tegante dënn ca stade ñoom ñaar ñi yéene kaay bi def taxaw seetlu ca ñoom gis ne nekkatuñuy titulaire te it magang leen di dugg waral journal bi laaj ndax CAN 2025 dana leen fi fekk booba jamono record samp weneen laaj wu soxal Aliou Cissé ndax daa war a des ci bopp équipe nationale bém déet fii ak tontu liy ñëw ñu ngi leen di ñaanal kendal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.